baax a baax di la masaw waaye tamit di la jaale li nga xamante ne ñun ñoo ko bokk. sant yàlla maa ngi leen di fay di leen gërëm di sant àdduna bi yëpp bu del faj dongo la sama doom du dem tey fu mu nekk kenn mënul xëccoog suñu borom yaay àdduna moo ko taxaw boo ne Dakar nga ne ñooñu la boo ne extérieur nga ne noonu la góor ak jigéen kon nag awma seen fay képp ku def sa dërëm ci kii yal na la ko yàlla wéccee ko mu doon milliard yàlla bu ko fajee ordonnance ñëpp nañ ma baal àq ma baal ñëpp àq fu mu dem yal na gënal fu mu jógee sant naa gërëm naa Fadel jërëjëf bii faa jërëjëf bébé waa jërëjëf Sénégal yëpp sant naa leen gërëm naa leen dëkk bu ma nekk nii wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant di gërëm taxaw nañ ma taxawaay bu rafet jooy ma guddi jooy ma bëccëg Fadel yal na ko yàlla wéral taxawaayam bébé Eva ak mboolam gu ci jàpp rek Eva ma ko mën a fàtte jërëjëf ñu gis ni que dem bàyyi na lépp ñëw fi tamit. wallahi du dem ba kese Eva day toog ba 3 heures du matin taal otom bëggul nit gis ko ñëw fekk ma sama néeg bi fii ma bu ko wax kenn ma ne ko ku def ñuy wax ku deful dara kenn du wax moom ak sama doom ñoo xamante su ma ko xamee feebar bi moo tax gone gi yàlla suñu borom la fal ko cat métier bu mu nekk nii yal na ko yàlla dem mu ànd ak sagom bi lu mu ci namm yàlla defal ko jàmbaar la nit la xam na démb xam na barki démb sant yàlla juróomi waxtu bu ne maa ngi koy ñaanal te incha allah dina ko dal téye na ko ne comme ñoo bokk ndey baay te won na ma ko bu ko neexee keroog bu mu fi jógee du fi ñëwaat téléphone du teggeeku léeg-léeg mu yónni Babacar wala léeg-léeg mu yónni engagé mu ne ko dawal ci sama yaay mu ne ko defal ma ko sutura bu ko kenn xam boo ko fekk ak nit mel ni ku indi garab rek kon nit ko am sutura mooy defal loolu nit doxewul wonewul awa yal na ko yàlla la fan ca d'accord ñu gis ko mu am taxawaay bu rafet ci ki nga xamante ni moom moo di Yado ñu koy rafetlu ñun ñëpp est-ce que taxawaay boobu la yeneen mbokk artiste mi am ku ci mel ni Ndiankou ak ñeneen ñoo xamante ni Yado mi ngi nekkoon ak ñoom. alhamdulilah na ma waxee rek sant yàlla rek sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp. alors Yado ban doom la woon ci yow parce que ku ne xam na ni si doom dafa neex ci ndeyam waaye ku ci nekk am nga jikko yoo xamante ni si sa yaay dina ko bëgg ci yow. suturaal na ma lu mu liggéey suba bi ngoon jot ma daw ci jox ma jàppale na ma it alalam boolew ko kenn lu mu am jox na ma ko yaay dama koy ñaanal yàlla xaral ko àjjana fu mu tidd yàlla na ko gënal fu mu jógee te incha allah yàlla dina ko defal de su fekkee ku teral sa waajur am na ngërëm yaay am ngërëm baay te am ngërëm jëkkër wallahi billahi tallahi yaay yàlla na koy yàlla xaaree àjjana firdaws. jërëjëf merci beaucoup merci. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ñu ngi sant yàlla suñu borom di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun de ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ak wërsëg bu bari ndax depuis démb kenn toogul yéen ñëpp sonn ngeen yéen ñëpp kenn desul ñëpp a ñëw ñu ngi leen di ñaanal ci yàlla lépp lu ñu bëgg ñoo ko xam yal na leen ko yàlla defal may leen fan bu gudd ak wér gu yaram fu ngeen bëgg a egg yal na leen yàlla jàppale ba ngeen egg foofu ñun amuñu dara lu dul di leen gërëm rek waaw dëgg la dañoo am naqar mais am nañ naqar ba pare boole ko ak bànneex ndax mënoon na dem neneen fekk du mel nii waaye lii Yado bi mu demee ba tey jii depuis bi mu feebaree sax ba léegi ñëpp a taxaw ñëpp ñëw taxaw def nañ ci seen loxo def nañ ci lépp surtout ñi muy àndal waaw bébé Awa ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal di ko masawu nañu yokk muñ rek xam ne loo gis rek yàlla moom li mu namm rek loolu mooy am kon nag du ñu wax dara lu dul gërëm leen sant leen. alors maman lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo di Yado mu jóge fi.
nan lan nga ñu mën a wax ci Yaado ban genre nit la lool. Yaado do kay ñun dañoo xam ne rek ñàkk nañ waaw ñàkk nañ nit ku baax nit ku am diine am dignité waaw métier am daf ko jàpp fukki loxo ak ñaar boole ko fulla ak fayda waaw te Yaado do lu mu am lépp lu mu am rek bokk na ko ak ay mbokkam jàpp na suñu rakk ni mu ko war a jàppale ko bu baax a baax jëkkëram noonu jëkkëram gërëm na ko ba ñun mënatuñu wax dara ndax biñ ko yabal loolu lañ ko yabale yabaluñu ko mu dem sey ngir alal dañ ko dina sey ngir yàlla bokkuñu xeet waaye yàllaa leen boole waaye sey na fa sey bu rafet ñoom tam loolu lañ ko seedee fii te ñun ñi ko jur ñu yar ko loolu lañ ko xamee nit ku baax la waaw dafa baax bëgg diine. ana yan kàddu la leen mujjee dénk ndax du ñàkk koo xamante ni jóge na fi mu décréter ay kàddu yoo xamante ni bëgg ngeen ko koo téye. ban kat. waaw yan kàddu la leen mujjee dénk maanaam yéen dénkaane. li mu wax kay moom waxam bu mujj bi xam nga ñu ngi koy faj fii entré na hôpital yoonu yu bari bu génnee bu kiyee ñu yóbbuwaat ñoom ñooy naan yóbbu leen ko kër ga mu nekk ak njabootam. waaye kàddoom bu mujj dafa ne nañ ko yóbbu Touba mu dem faju foofu léegi bi mu waxee loolu ñu dem si suñu kër nijaay mu ngi dëkk Asegna suñu nijaay boobu ne leen kii bu leen ko yóbbu bu ñu leen ngeen jàpp ci yàlla bu ngeen ko yóbbee da ngeen koy sonna rek loolu yàggul sagu gaañu lu jënd ci àdduna. moom dafa bëggoon toog Touba ci sëriñ si la bëggoon faju wala hôpital yi. hôpital la wax mu ne nañ ko yóbbu foofu fii lañ ko bëggoon a yóbbu ci clinique mu ne déedéet nañ ko yóbbu Touba ci cabine mu jël foofu mu toog loolu la wax mooy waxam bu mujj léegi bi mu waxee loolu waxam leerul noonu waaw. lan la bëggoon wax foofu pour yéen maanaam lan moo tax mu taamu ñu yóbbu ko Touba. nee na foofu bu fa nekkee foofu moo gën a calme loolu la wax. waaw même bu ñu jooyee sax moom moo ñuy naan lépp leen xanaa gëm leen yàlla kenn du xëccoo ak yàlla Yaado do booy wax loolu ba fii mujjee loolu la ma wax mu ne ma gëm leen yàlla ci la sama xel yëpp gën a ci moom ma xam ne kii dootul toog day dem. alors Yaado am feebar boo xamante ni xaw na yàgg tuuti naka la doon dundee li nga xamante ni moom moo di feebar bi. feebar bi yàgg na kay feebar bi mu ngi ko jëlee ci wasin bi mu wasinee doomam ji mën na dox sax mu ngi ko jëlee ci wasin bi foofu la waaw feebar bi foofu la ko dalee après mu ñëw si kër yaayam pour faju waaye faj nañ ba sonn yàlla su bëggee soo bëggee yow yaay ñàkk loolu moo ñu dar waaw Yaado do nag Yaado do ñëpp la bëgg ñëpp. alors mu gis ko mu doon ànd ki nga xamante ni moom moo di Njànku di liggéey ak moom ñu bëri jàpp ne que li nga xamante ni moom moo di feebar bi juloon na sax ay polémique que Njànku jàpp na ci ak jàpp ci lan nga ñuy wax ci loolu. nit ñi dañuy wax rek gis nga nit ku nekk am nga noonu am nga ñu la bëgg am nga ñu la bañ waaw nit ñi ñooy wax loolu mais Yaado do man mun naa wax ne pour man Yaado do amul noonu parce que dafa baax bëgg nit kon nag nit ku mel noonu ñëpp lay àndal bu ko dara dalee yow daal na nga yaakaar ne rek yàlla la lépp loo gis rek yàlla la ndax destin nit kenn mënu koo daw loolu la yàlla nattu ci moom waaw ànd ak mbooloo ànd ak àdduna ñëpp bëgg ñëpp te yàlla bëgg ko ñun ñu ñàkk. waaw bébé Eva parce que bébé Eva daf ko taxaw affaire am bi moom moo def ket indi xaalis bu bëri ñu koy faj bu dee xaalis mooy tax mu jóg kon dina jóg du xaalis mbir yàlla la Eva def na lépp ay xaritam ay famille ñëpp ñoo jóg amul kenn dëkkandoo yi kenn toogul mbokki jëkkëram yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant wax dëgg yàlla nit ñu baax lañu ñoom ñëpp ñoo jóg waaw. merci beaucoup.